léegi Sénégal élection ni mu fiy doxee matal condition yi taxul yow nga dem c'est catastrophique Sénégal fi mu tollu tey ci démocratie matal yow li la constitution bi laaj pour nga mën a nekk sénégalais bu apte pour nga laaj ci réew loolu la ci constitution bi laaj yow même soo ko matalee fii nu toll nii tey loolu dootul tax nga mën a laajiti réew mi pour nga mën ko laaj fokk dafay neex ki ne ci réew mi li tax ngir ay ndëgg sërëx ci ay articles yu ñu dugal ci code électoral bi ak li ñu tuddee parrainage sëñ bi c'est grave man damay wax ne dëgg la régime Abdou Diouf régime bu naqari la woon ci wàllu vote ndax njuuj njaaj da cee yomboon lool waaye lim ciy yomb Sénégalais yi daanañu xool jëmm jin bëgg voteel ko même buñ ci am 1% mbaa buñ paree ñu sàcc votam sax Sénégalais yi danañ jël seen carte ñu jox ko loolu régime président Abdoulaye Wade noonu régime président Macky Sall nag moom lu bees li mu indi mooy képp ko am ak moom jafe-jafe te nga am benn code de popularité am benn mbooloo bu topp sa ginnaaw am électorat bu dëgër boo demee élection mën fa am dara moom li muy njëkk a def mooy da lay yóbbu justice génne la ci élection yi doo ci bokk au lieu mu bàyyi la ak sénégalais yi ñoom ñu sanctionné la moom da lay sanctionné boppam te Abdou Diouf da daan joteeg Abdoulaye Wade ba tëj ko kaso mais du yàq ay kayitam mukk su génnee kaso ñoom ñaar ñu ànd dem ci askan wi ñu xool kan la askan wi wóolu ay yoon buñ demee askan wi ne Abdou ñu doy ba léegi am na benn année biñ demee askan wi ne léegi nag Abdoulaye Wade ñu doy président Abdoulaye Wade bi mu ñëwee itam même chose da doon am jafe-jafe ak ay opposants yu ko lakkal sax ay ñoom Dansokho ak ñoom Moustapha Niasse ak ñoom Tanor ak mujj gi ñoom Idrissa Seck ak mais lu ñu am jafe-jafe même bu leen di yóbbu ci yoon du yàq seeni kayit yu leen di teree laaj réew mi bu élection jotee da leen di yebal ànd ak ñoom ñu dem ci askan wi ñu xool terewul ñaari yoon yi ñu dem yépp askan wi danaan Abdoulaye Wade moo ñu doy bu ñetteel bu yoon bi ci la wax ne Macky Sall moo ñu doy mais li ñu nemmeeku président Macky Sall moom bi mu na bëreet ñëw gis ne opposant yi fi nekkoon te ëppoon fi doole ëppoon fi mbooloo ëppoon fi alal moo nekkoon régime Abdoulaye Wade bi mooy PDS ñu ne ciix seenub leader dugal ci kaso bi ne dafa sàcc alal ju bare moom ñaar fukki nit ak benn waaye moom kenn képp lañ ci jàppkat wala bu amee ñaara ko ñaareel muy ñoom tay bu njaay daal di yàq kayitam yi ne ko mënatoo bokk élection ndax dafa sàcc alalu réew mi loolu lañ ko jiiñ waxuma loolu la def loolu lañ ko jiiñ ñu ne alal jim yor moomu ko munu koo justifier kon kooku mënatul bokk ay élection fii ci réew mi waaw loolu mooy lan yow koy jëlal alal ji delloo si réew mi te bàyyi ko sénégalais yi dégg nañ bu dee doyu leen bu ñëwee dootuñu ko falaat jubaat élection 2019 amaat beneen révélation bu feeñ muy Khalifa Sall amaat code popularité bu baax ñëpp xam ne Khalifa amoon na électorat bu tiis kenn rawatina fii ci Ndakaaru daal di commencé di lawal ay banqaasam ci biti moom it li ñu njëkk a def mooy ne ko ciixtee ne ko keesu mairie bi nga yoroon am na ci lu luubu lan njëkk a def mooy ñu yàq ay këyitam teg ko ne ko mënoo bokk ci ay élection daan na ko parce que laal nga ci alal ji waxuma loolu la laal mais loolu lañ ko jiiñ daan na ko mënatoo bokk ci ay élection te ba léegi kat fayul réew mi dërëm mu jeex gis nga élection 2019 yi nu génn révélation ba kan la woon Ousmane Sonko jëloon 3e place coalition ba mu bokk bi ñu demaatee élection locale coalition ba moo jël 2e coalition bi mu jiite waat ba léegi muy Yewwi Askan Wi bi ñu demaatee législatif moo jëlaat 2e kon ñoom ñoo sës ci régime bi fi nekk gis nga moom it tey ma nga ne yóbbu nañ ko ci wàllu yoon ña ngay commencé di lëj-lëjal ay kayitam ñu ngi naan dana bokk ak du bokk waaw est-ce que mën nañu chaque fois rek bu élection di jublu si ñu xool kañ yaakaar ne moo ci ëpp mbooloo ñu yàq ay kayitam ne ko doo mën a bokk loolu lu bees la ci politique gu Sénégal te président Macky Sall moo ko ci indi kooku moom Abdou Diouf daawu ko def Abdoulaye Wade daawu ko def xaar ba élection jublu si nga wax sa adversaire politique ne ko yow doo mën a bokk ci pomi loolu moom du dëgg du yoon te baaxul ci am réew nag baaxul parce que